تلك آيات وقرآن ربما كفروا لو ذروا تمتعوا فسوف يعلموا ما قرية إلا معلم تسبق من أمها وما يستأخر وقالوا يا الذي نزل إنك لو ما تأتي ملائكة الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم وبه أسر الله تعالى فضل آدم عليه السلام على ملائكته وأمرهم بالسجود له كما صومي كما قال الله تعالى هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون هل يستوي الأعمى والبصير هل يستوي الظلمات والنور ثم الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد نحييكم بتحية إسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi gannaaw biñ sante yàlla di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal suñu sëriñ Maulana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass ñu ngi nuyu kenn ku ne ci yéen ñi nga xam ne ñu ngi safoo di seetaan Sumo TV yemuñ ci loolu ñu abonné wu yemuñ ci loolu ñuy partager vidéo yi ñu ngi leen di ndokkeel di leen di ziare suñu ami ci boo demee ci internet bi Facebook Instagram TikTok ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel Sumo TV di koy seetaan rek duñu lim parce que buñ limee duñu motal kon kenn ku ne ci yéen ñu ngi leen di wàcce seen wàccuwaay di leen di jox seen loxo di leen di naan ñu ngi gërëm bu baax suñu directeur bi nga xam ne mooy Cheikh Sarr nga xam ne moo jiite lépp nga xam ne mu ngi dox ci programme bi ak mboolem ki nga xam ne mu ngi ànd ak moom ci caméra bi buñ ko tuddee rek bawuñ kenn ñu ngi gërëm suñu xalifa Cheikh Mahi Niass Ibrahima Niass ñu ngi koy ziare bu baax di ndokkeel ñëpp di wàcce kenn ku nekk ci wàcceam di ziare Cheikh Mahi Cissé mbokk yi suñu bàyyee xel suñu leçon bu mujj ñu ngi doon jàngale loo xam ne moo nekkoon ci nit ki suy bëgg na bëgg rek te yàlla tax waaye buy bañ na bañ te yàlla tax waaye jamono ji dem nañ ba nit ñi bu ñuy bëgg boo amee ñëpp la jur waaye boo amul kenn juru la ñu jóge foofu ñu dem bo léegi nit ñi bu ñuy bañ du dañ lay bañ ngir sa njub du dañ lay bañ ngir sa ragal yàlla dañ lay bañ ngir sa ñàkk parce que luñ la waxul rek dañ la seen noppi kon ñu ngi ci jamono jooju dem nañ ba fi nga xam ne mu ne booy digle na nga digle lu baax waaye booy tere na nga tere lu bon kon keroog suñu darsu foofu la woon mooy kon tey ñu ngi ñëw ci darsu fi nga xam ne suñu leçon tey day nekk fi nga xam ne Laxdari ba tey ci Laxdari yu lañ ne nañ ci bàyyi xel mu ngi lay naan tey nag bu njëkk mu ngi la doon jàngal nañ la lu xaraam jàngal la lu dagan waaye tey daf lay wax ni nga xam ne nan nga war a doxee sa dund ak ñan nga war a àndal ak nan nga war a melokaanoo mu ngi lay naan wala yaxilu lahu suhbatu fasixin wala mujalasatin li xayru daruratin mu ne wala yaxilu du dagan lahu ci nit ki yow lay waxal yaa xam góor nga yaa xam jigéen nga waxul mu ne boo yoo nit ki du dagan wala yaxilu lahu suhbatu fasixi du dagan yow nit ki maanaam ngay ànd ak kàccoor te Baay Ñas radiyallahu anhu dafa ne soo bëggee xam nit ki bul ko laaj mooy kan laajal ki mi xoolal ki mi àndal boo ko gisee rek xam ne mel mu ne wala mujalasatin ma te bul ànd ak moom rawatina sa bul toog ak moom parce que ñu ne toppandoo aayul waaye toppandoo lu bon moo aay comme boo yàggee di fréquenter kuy tux di nga jël ci jikko tux sooy ànd ak kuy fen di nga jël ci jikko fenkat soo àndeek ci ki nga xam ne bëgg-bëggam du dara lu dul xelal jigéen ñi sëy yow tasal sa sëy bi man su ma nekkoon ci jafe-jafe bi damay tas sama sëy te moom mu ngi dund lu ëpp li ngay dund wala moom sa bu ndekkee du reer dara yóbbewu ko lu dul mbon ak jubadi ci néegu sëyam te mu ngi dund lu raw li ngay dund waaye moom bu ñëwee naan la génn sa néegu sëy ngir intérêt kon yu demee noonu nanga ko ba wala koo xam ne day sàcc sooy ànd ak moom donte benn fan la di nga jël ci jikkoom yooyu la lay wax bul ànd ak ñooñu dégg nga du ñooñu nga war a àndal yow mu ne lil xayri daruratin wala mujalasatin la du yoon sax ngeen di toog
kàccoor fenkat koo xam ne day jaay boppam koo xam ne njaalo mooy métier am kooku mu ne waroo toog ak moom bokku leen yoon parce que nag koo ñu ne ndox soxorul waaye bi mu yàggee ci taal rek la jël ji ko safara kon nit ki du bon moom ci boppam nit buy def lu bon ci boppam lu bon sax du ci yëg boppam mais bu wéetee dina xam ne li ma doon def man awma ci cër kon loolu nañ ci bàyyi xel moo tax mu ne wala yatlubu ridal maxluqina bi suttil xaaliqina mu ne bul sàkku ngërëmal benn mbindeef boo ci am merab yàlla bul topp kenn ci lu ko neex maanaam tey lii sax ñi ci gën a am wàll mooy tey ñi naan ay patron lañ wala ay borom baat lañ ñu am ay nit ñoo xam ne personnellement dañ leen di xoolal ay nit ñoo xam ne diw dalaa bañ diw dalaa teg bët moom tamit mu gën a ñàkk fayda mer fu ñaaral ñoom ñëw nañ yàq sa dund naqaral sa xol ba li nga waroon a concentré ci sa liggéey sa doo ko mun a def maanaam kon bu kenn jaral kenn nga naan da ngay doon jëwkat wala nga doon da ngay doon naafeq wala nga doon da ngay doon nettalikat wala da ngay doon rambaajkat ci digganteeg nit ñi wala bu la kenn bul topp balaa ngaa xool li la sa yaay di doyee xoolal sa papa lim lay doyee benn jigéen bu toppee jëkkëram te jiitalul yàlla jiitalul yonentam mu ngi sànk sëyam balaa ngaa xool lu kenn soxla ci yow yàlla jiitu ci kenn ku ne ci ñun soo jógee li yàlla soxla ci yow ñëwal nag si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo jógee foofu nag bàyyi nee na àq waajur lu yàlla rëyal la bu boobaa nag ñëwal ci àq waajur boo jógee ci àq waajur nga dem ci àq borom kër waaye nga ne man sama jëkkër de dama koy bégal te waxtu julli doo ko julli doo waxoo dëgg sama jëkkër moom lay toggal lu neex te alxuraan xamoo ci dara xadis xamoo ci dara amul dara loo xam ne lu yàlla gërëm yaa ngi ci solo lu yiw boo génnee kenn du la xàmmee ndax am nga jëkkër wala amoo jëkkër ngir melokaan wala doxalin wala waxalin nekkoo ci dëgg dégg nga moom yooyu la lay wax wala dégg nga mu ne bul sàkku ngërëmal kenn ba ci am merab yàlla te merab yàlla xajul ci kenn mu ne wallaahu naka yàlla de wa rasulu ak yonentam a xaqu ñoom rek ñoo yelloo an yardahu ñoom rek ñoo yelloo an yardahu ngeen ñu gërëm leen yàlla rek ak yonentam rek ngeen war a sàkku seen ngërmande parce que ñoom ñooy solution ñoom ñoo leen di defaral leen seen dund ak seen ëllëg parce que koo xam ne mënoo tàqale koog moom te koo xam ne say jëf yëpp moo koy seede kon loo ciy def na rafet kon moo tax yàlla kese lañ war a jaamu yàlla kese lañ war a jiital suñu mbir yi soog see teg kenn mu ne in kaanoo muminuuna bu fekkee ne gëm ngeen yàlla rek xam leen ne yàlla ak yonentam rek ngeen war a sàkku seen ngërmaan mu ne xaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi naan laa taatu lil maxluqina fi maxsiyati xaaliqi mu ne bu la benn mbindeef jaral ngay mooy yàlla amul kenn du sa papa du sa jëkkër du sa mag du sa rakk rawatina sa àndandoo bu kenn jaral kenn ngay mooy yàlla bëri na ku nekk ci ñàkk mooy yàlla ko ci dugal bëri na ku nekk ci feebar bu kenn xamul lekk lu bon te dañ ko cee dugal moo ko ci dugal bëri na ku jëloon yoon ba ñëpp ne macha allah njub la nga ko fay kenn du def lu baax am lu bon kenn du def lu bon am lu baax lu bon lu mu yàgg-yàgg mënul féetoo lu baax kaw waaye lu bon lu baax lu mu suufe lu bon du ko mës a féete kaw parce que nag départ boo gis am na mujj de yàlla buñ bokk ci ñi alquran dina sullatu min al awalina wa qalilun min al axirina bu départ jotee da ngay gis béréet ñépp jóg jubali yàlla waaye ñu néew ñuy yegg yàlla buñ ci bokk yàlla nañu yàlla yeggali kon bëri na jafe-jafe buy daal ndaw bàkkaara ko yóbbee wala topp lu neex nit ki wala bëgg lu neex nit ki te loolu muy def yépp xamul ndax yàlla bëgg na ko wala bëgg ko mu loolu la lay wax bul topp benn mbindeef ba ci am mooy yàlla ba sa jëkkër lum la sant lu yàlla gërëm rek nangul waaye bu mu la dugal ci mooy yàlla jaam bu ne yàlla jiitu ci moom lii yàlla ci yow rek fonk ko julli respecté ko koor respecté ko alxuraan fonk ko soog a fonk say waajur mu ne moo tax Cheikhul Khadim yàlla nañu ko yàlla fayal wax na wax ju am solo mu ne nit su ko waajur yarul alxuraan yaru ko mbedd dina ko yar wala bàmmeel yar ko jantal la yàlla nañu ko yàlla fayal
kon yàlla nañu yàlla musal bàmmeel buy yar nit nauzu billahi mina salika bu moom mun na mujj mu ne wala yaxilu du dagan laxoo ci nit ki an yafala muy jëf fii lan jëf ji nga xam ne xataa yaxlamu xukmallahi fii nag mooy problème Sénégal tey mu ne du dagan ci kenn ci yéen muy jëf-jëf ji nga xam ne xamul li ci yàlla santaane ndax li ci war xamul lu dagan comme tey am na ku ma musa woo mu ngi Cees mu ngi may seetaan dina ko dégg daf ma wone ma man dañ ma may soxna biñ ma may soxna ak léegi def na 2 ans mais àq sëy man xaw ma ko nan la ma ne ko ndax yaa ngi julli mu ne man nag wax dëgg fa yàlla yenn saa yi dinaay julli ma ne ko sa soxna mu ne gëj na julli de ku indi problème bi waajur yi xaalis lañ ko wutloo jàngaloowuñ ko kon am na ci part responsable bu yomal xiyaame nañ bàyyi xel ne dina am doom yoo xam ne dañ leen di jël ñoom ñëpp bëgg leen yóbbu safara ñu ne leen taxaw leen suñuy waajur ñoo ñu jàngalu doon te yàgg naa leen wax ne képp ku jur sa doom utloo ko alal bu jikkoom yàqoo yaa ko yàq te fu mu ne xam nga ci li mu ne parce que xam nga li nga ko yaree waaye képp ku jàngaloo sa doom ne ko li nga jàng dégg ko li nga dégg na nga ko jëfee fépp fu mu ne bu day guddi day métti waaye mbégte rek parce que di nga xam ne kii nii mu jam yëpp mbégte lay doon parce que ci li nga ko yar xam nga ko dégg nga mu ne soo xamul bu dee xamoo laajtet wa yasala ulama na nga laaj borom xam-xam yi parce que alquran nee na bu ngeen xamul rek laaj leen borom xam-xam yi dégg nga waaye bul te diine bi nit ne xew ko xel jàngo ba bugg cee àtte dara ameewu ko daraja te gis nga li ci dagan kenn mënul fexe ba mu xaram waaye li ci xaram kenn mënul fexe ba mu dagan ay seeka nii se man moom ñi ma xam sax xam nañ ne am naa fulla goo xam ne yàlla du wax keneen di wax may dégg démb su ma juumul am na ku ma woo rek téléphone ne ma dama dégg benn sëriñ nee na nii nee na naa ma ne ko kooku de sama kilifa la waaye nag moom du wax yàlla di wax ma koy déglu déedéet parce que mu ngi ma doonal si wàllu muuru ndax muuru jigéen war na ko def waru ko def mu ngi may seetaan ma ne ko man kooku bu nee jigéen war na jël lii te périg teg ko ci boppam moom moo wax loolu waaye man du ma ko déglu li alxuraan wax lay déglu nangul naa ko cëram dégg nga kon loolu yëpp lu ko indi ñàkk a xamam buñ ko jàngoon wala bu ko waajuram yi jàngaloon moom du laajte loolu day leeral loolu kon ndaw yi am nañ cër ci jàng amuñu mu ne wa yasala ulama na ngeen laaj borom xam-xam yi dégg nga mu ne wa yaxtadi te booy roy na nga lil mutabiina li sunnati muhammad sallallahu alayhi wa sallam booy roy rek royal ci ñi nga xam ne dañoo topp sunna yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ñiy jóg fii di naan sëriñ si dañoo yàq diine bi wala ay bidaa lañ ne ñooñu ñëpp dañoo gàttal tey xool Maulana Cheikh Ibrahima Niass ñaata ndaw moo tax ñu wax ñaata nit ñoo Maulana Cheikh Ibrahima Niass moo tax ñu wax kalimatul haqq la ilaha illallah nga dem ci Cheikhul Khadim ñaata nit a nekkoon ceddo mu tuubloo leen nga dem ci Alaaji Malik borom gaaya ñaata nit la fekk ci lëndëm dugal leen ci njub ak ñaata nit ay jàng tey ak a jàngale te ñoom ñoo tax kon tey boo ñëwee di contre mag ñi yow wane nga sa bopp sa baay bu amee xam-xam mag ñee leen jàngal sa yaay bu xamee dara sa mag yee leen jàngal kon yow boo demee jàng ñett téere fee ci àll bi ñëw di nga mag yi wane nga ki nga doon yow duñ la tontu dégg nga kon nañu fonk ñi am ku ñemee taxaw ne nag am naa sëriñ bu kenn amul amal fit ne dinaa mel nu kenn melul waaye taalibe sëñ Tuuba laa wuuteeg sëñ Tuuba waxoo dëgg taalibe baay laa wuuteeg baay waxoo dëgg baay bind na téere demal jàngi tabax na jumaa demal julli ji xoolal baay ci li mu newoon munoo mel ni ñoom parce que jagle la waaye nag mun nga roy ci ñoom te kuy xencu dara bu yàggee di nga taseeg moom te nit ki li muy niru lu sax bu yàggee mu doon ko ki bëgg Wally Seck bëgg Bob Marley yére bu mu sol daf koy sol ki bëgg Bombardier wala Balla Gaye wootiin beeg doxin bi yëpp daf koy def kon yow mi bëgg yonent yàlla Muhammad wala nga bëgg sëñ Touba war nga am droit luñ la laaj ci alxuraan nga tontu luñ la laaj ci xasida nga tontu war nga am droit bu dee taalibe Maulana Cheikh Ibrahima Niass nga fuñ la yóbbu nga dëkk fa parce que da ngay mel ne jumaa ci réew taalibe baay man dama ne taalibe baay dafa mel ne jàkka ci réew wala jumaa ci réew di nga dégg ñu ne tëgg nañ sabar fu ne waaye musoo dégg ñu ne tëgg nañ sabar ci biir jàkk
musoo dégg ñu ne tëgg nañ sabar wala baal bi de si biir jàkka ji lañ koy def wala si jumaa ji. kon boo amee sëriñ bu kenn amul te ki dem bo ne bu yonente tegee tànkam su dee tegee tànkam ma teg fa sama tànk man musuma wuuteeg yonent yàlla Muhammad man alaaji Ibrahima Niass ba mu dem bo ne la man Baay radiyallahu anhu képp kuy tëkkaleeg sa mbëggeel si man ci yonent yàlla Muhammad ak sama mbëggeel ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi def lu xaraam mu ngi mel yaa ngi jël démb bu ko indi si tey. kon ko bëgg na yonent yàlla Muhammad moo tax déggoo ci woy bi ñu ne ko udiriku man ma daa wa afootu man ba xaa kan lañ koy tollale ñi jiitu jot na leen ba raw leen ñii ñëw duñ ko seen ñi mu toll raw na leen de kon ñii ñëw duñ ko seen kon nañ ci bàyyi xel soo amee sëriñ bu mel ne Baay wala sëriñ bu mel ne alaaji Malick si bi muy tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si leer la alaaji Malick si commencé ba ci bàmmeelam kooku xanaa kon moo dëkk ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi jàngul man maa ko wax man jànguma waaye ñi jàngul nañ noppi ñi jàng nañu am fit rek jëfee seen xam-xam dama dégg benn boroom xam-xam bu mag ndeysaan yàlla nañu ko yàlla fayal tafsir Abdourahman Gueye mu ne ñi xamul dara nañ leen fay xaalis ne leen noppi leen ñi jàng ñemewuñu wax nañu génne xaalis ne leen am leen wax leen dégg nga mu ne allazina mooy gaañi ñan yan ngay topp ñan la wax nga topp mu ne allazina mooy gaañi nga xam ne allazina mooy gaañi nga xam ne yaduluna ala taatillahi dañuy digle ci topp yàlla nga fekk ku doon naan sàngara nga jëlee ko ci sàngara nga fekk koo xam ne da doon mooy yàlla nga jëlee ko ci mooy yàlla nga fekk koo xam ne wóor na la ne dundam yépp kàccor bu deewoon ci loolu bàkkaar la safara la jëm direct amul lu koy tere dem safara nga jël kooku indi ko ci diine moo xam reykatu nit la woon parce que am na benn saxaaba du ma tudd turam tolloon na foo xam ne ba bi mu amee doom parce que amoon na jamono islam bi ñëwagul képp ku amoon doom bu doonee jigéen dañuy gas ba mu xóot suul mu jël doom bi ko jabar ji ne am naa doom mu kontaan waaye bi ko jabar ji ne jigéen laa am rek kanam gi rës kon jigéen amul cër ci bon jigéen a njëkk a dugg ci islam jigéen lañ njëkk a rey ci islam jigéen a njëkk a maanaam dëggal islam jigéen a njëkk a dooleel islam xel bi borom ki indi ki ñi wàcceel islam sax jigéen a ko jox kon bu ñu foyee seen bopp ngeen la jigéen ñi bu leen nangu ñu xeebee seeni doom ci seeni jëf lay day ñëw at bi nga am doo ko am suba jot bi nga am doo ko am suba taar bi nga am doo ko am suba na nga bàyyi xel sa dernière seconde bi nga xam ne teg nañ la ci jàgg sa jëkkër rek war a taxaw na nga ci bàyyi xel na nga bàyyi xel dernière seconde bi nga xam ne di nga ci dara desul sa njaboot woon la ginnaaw ku nekk teg loxoom ci boppam sama yaay dem bàyyi ci xel te dañuy naan liggéey ndey añub doom benn waajur ñaanul yàlla ci kaw suuf jiital njabootam waajur yépp ñu ngi ñaan yàlla ba fi seeni njaboot kon nañu liggéey li tax buñ fi jógee ñoom duñ nekk ci jafe-jafe bëri na njaboot yu nekk ci toroxtaange ci tolof-tolof kenn yóbbeewu leen ko lu dul seeni waajur kon ñu bàyyi ci xel moo tax gis nga saxaaba boobu bu muy jëlee doom ji un jour mu ne jabar ji pour tënk boroom xam-xam yi na ngeen ñu baal dañuy taali xaar rek si tënk mu ne jabar ji diw de aal ma ko dama koy yóbbu mu dem nuyu ay mbokkam fekk mu ngi yóbbaale peel dem ak pikk dem ba ci àll bi gas ba mu xóot buy gas li lay won ne ku dul jullit du am xolu yërmande jullit ñu ngi ko xamee ci xol bu rafet jullit ñu ngi ko xam ci muñal parce que yonente moo ko wax ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam jokkal ki la dog baalal ki la tooñ mayal ki la xañ lii dafa yomb waaye bul topp nit ki te koo topp sa tolloog moom dégg mu ne bi mu demee bu gasee ndeysaan su gasee nga gis suuf si di génn suy gas suuf si di génn ba moom mu dugg ci kàmb gi bu gasee nga gis suuf si tegu ci kol bi doom ji di koy fompal naan ko ay papa looy def ni mu ne ko su ma noppee di nga xam lu may def mu gas kàmb gi ba mu xóot jël doom bi rek dugal ko ci di suul xale bi di jooy de jigéen bi doomam bu jigéen di jooy muy suul ba déggatul baat keroog bi mu ñëwee ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonente daf ko ne boo tuubutoon dugg ci diine gisuma lu lay teree dem safara te yonente da doon jooy kon bàkkaar boo munte am boo ñëwee ci diine mu daj kon nañu gërëm borom xam-xam yi bu ñu yabloo sëñ Touba munoo ne taalibe sëñ Touba la ngay naan wala ngay tux nekku ci woon
munoo ne taalibe Baay nga ngay dóor marto di mbubboon nit ñi di naan maanaam képp ku bëgg a jot say càkkuteef ci Baay na nga liggéeyal Baay di tiriyan di jël ay xaalis di koy lekk du noonu Baay nekku coon ci loolu. Baay dafa ne boo ma bëggee teral man wala nga jot sama ngërmande yàlla nekkal ci yàlla gërëm loolu kese la. boo ma bëggee teral man sa dayo teral ma man Alaaji Ibrahima Niass nekkal ci li yàlla gërëm Baay moo wax loolu. li may wax ni soriw laaj leen borom xam-xam yi dégg ngeen kon nga gis jikko boo munti indi rek ak ndog-ndog bu la munti dal ak gàllankoor bu la munti dal maa ngi lay génneel ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bés bi nga dogoo ne tuub naa rek wallahi keroog la yàlla doon sa xarit kon nañ ci bàyyi xel dégg nga mu ne wa yuhaziruna min ittibaay seytaane mooy gaañ yi nga xam ne dañ lay tere topp seytaane maanaam dañuy fexe naxanteeg yow ba lépp loo xam ne yoonu seytaane la doo ci dugg dégg nga mu ne nag wala yarda bul gërëm de li nafsi sa bopp bul yéem sa njub bul yéem sa xam-xam bul yéem sa alal li may defal sama yaay su du toon man kër ga dara du fa jag bu du toon man sama papa lii bu du toon man lii du am bul ko def de loo munti def jàppal ne dalaa war bul yéem sa bopp ci benn jëf bul yéem sa bopp ci sa xam-xam bul yéem si sa bopp si sa alal bul yéem si sa bopp si sa taar jàppal ne lépp lu nekk ci yow par pièce la te pièce bu nekk ñëpp xam nañ ne day dellu ci delluwaayam nañ ci bàyyi xel dégg nga mu ne maaradiyahu muflisuuna mooy gaa ñi nga xam ne sànq nañ seen dund ñoom seen dund maanaam ñu saisir ñoom seen dund yépp fo rek lañ ko jàppe woon wala seen dund bànneexu àdduna rek lañ ko jàppe woon wala seen dund seen intérêt rek lañ ko jàppe woon te du loo xam ne intérêt boo xam ne yàlla gërëm na ko mu ne alladina mooy gaa ñi nga xam ne daa at sànq nañ ahmaaruhum seeni jëf fi xayritaatillaay ci lu dul topp yàlla suñ nekkul ci boîte ba ñu ngi ci soirée ba buñ nekkul ci soirée ba ñu ngi ci teg deal ba buñ nekkul ci teg deal ba ñu ngi ci njublang ba buñ nekkul ci njublang ba et cetera ñu ngi sol solu yoo xam ne ñoom rek a ko ñëwee sol buñ génnee sax da ngay naan ñi est-ce que ci kër lañ jógi waaye ñu bëri ci waajur yi duñ leen ne li nga sol baaxul de parce que ñu ngi ci am ay 30 000 ak 20 000 nañu bàyyi xel bu ñu alal jiital dégg nga mu ne fii xayri taatillaahi ci lu dul topp yàlla fa yaa hasaratuhum déggal maa ngi seen a perte wayaatuula bukaa'ihim seeni jooyu gudd keroog bés penc kon mbokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax mu ne yowmal xiyaamati keroog bés penc nasalallahu yàlla nañu yàlla defal subhanahu sell ñaan na ko an yuwaffiq naa mu déppale ñu li ibtibaay sunnati nabiina sunna suñu yonent yàlla muhammad wa saafina mu rammuñu wa saydina suñu sang bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na xewal ak mucc nekk ci moom seen soppe ngeen toogaloon soldaaru baay oustaz Aliou Ndiaye maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp sama sëriñ Cheikh Ousmane Cissé sama papa maa ngi koy ziare so waa Joal Fadiouth maa ngi jaale sama yaay Seynabou Mbaye sama maam ki ma njëkk a dugal école feyal ma may jàng te feyal ma école Sëñ Saliou Mbacké bi nekk école côté boulangerie Sangone Mbaye ñi dëkk Joal Fadiouth xam nañ moomu njëkk a jàngal démb la wuyu borom yàlla na ko yàlla yërëm te xaree ko aljana oyofal suuf si kawam maa ngi gërëm bu baax sama ustaas sama sëriñ sama imam ay imam Alaaji Gueye maa ngi koy gërëm di gërëm sama soxna Zeyda Roxeetu Seen ak sa famille ñëpp bawuma ci kenn ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax a baax sama yaay Xadijatu Fall ak waa Gambi ak Boubacar Ba bawuma kenn maa ngi gërëm Cheikh Sumu ak Diop Fall mboolem koo xam ne soppe nga ci soldaaru Baay rek maa ngi lay gërëm di lay naan yoon bi nii la nañu bëgg te góorgóorlu xam ne njub ci loxo yàlla la ne ndëng ci loxo yàlla la ne bi ñu yàlla dimbale boo boole ñu ci ñi jub nañu sant yàlla xam ne mbir mi yëpp ala kulli xaalin dina sotti sama bàjjen ndey jene ba ci France Assane Papa Jara bawuma kenn Assane Seck Assane Ablaye Seck Assane Salaan bawuma kenn mboolem koo xam ne sama soppe nga te yàlla tax rek maa ngi lay ndokkeel di lay ziare sama ami TikTok yi nga xam ne ñooy partager vidéo yi fu ne gërëm naa leen bu baax awma seen fay dee leen di abonné nag ci site bi waxiru تلك آية وقرآن من ربما كفروا لو
ذروا تمتعوا فسوف يعلموا ما قرية إلا معلم تسبق من أمها وما وقالوا يا الذي نزل إنك لو ما تأتي ملائكة